Wow. Mon frère me rejoint, Matim Baïfal. Paradise. li jombe woon muy ràññee sëriñ bi ba fu ñu mën a tollu ràññee jëmam ji wan nga ñu waaja joxe ñu Mamadou Cheikh Ahmadou Bamba kii kamal la ci Sëriñ Saaliw Mbakke keroog ba mu ñëwee la ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Sëñ Tuubaa daan def ca mag ña jëkk ñaay Mbakke yege leen tarbiya leen li jombe woon mooy ràññee sëriñ bi ba fu ñu mën a tollu xamee jëmam jee wan nga ñu waaja joxoon ñu Mamadou Sëriñ Saaliw Mbàkke kii kamal la ci Mbàkke yaa ñu dimbale yi moonu dimbale moonu dimbale moonu dimbale ñu daan taxawaalu Ndakaaru nara doon ay wuyu nga jël ñu yóbbu Xelkom Mbàkke moonu dimbale Mbakke yaaram an léegi li jombe woon muy ràññee sëriñ bi ba fu ñu mën a tollu xamee jëmam ji wan nga ñu waaja joxoon ñu Mamadou Sëriñ Saaliw Mbàkke kii kamal la Mati moo la dimbale Sërëfaal moo la dimbale moonu dimbale moonu dimbale moonu dimbale Sëñ Saaliw man moo ma dimbale moo ma dimbale Yes, sir. Baïfal.